بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di njàngalem mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasul bi mu tuddee Xuratul Ayn bi jàll ñoo ngi woon ci wàllu julli ak ku ñu raw ci julli léegi ci aju Serigne Souhaïbou bu teg ci ne la raw ci yilimaan nag boo ko dee fay bu dee jullig béral nga béral ko bu dee jullig yalu nga yalu ko. maanaam nit ki bu fekkee ne dañ ko doon jiite julli ba ko ilimaan ba di jiite julli ba mu noppee am na lu ko war a am na luñ ko rawee ci julli gi mu war koo fay bu fekkee ne julli googu julli gu ñuy béral la béral mooy julli gu ñuy tari ca kaw lu mel ni ki suba ak timis ak gee boo koy julli da ngay tari ca kaw. bu fekkee ne julli gu mel noonu dañ ko caa raw bu jógee di ko fay daa war a béral wax ca kaw bu fekkee ne julli yàllu lu mel ne tisbaar ak takkusaan nga xam ne ilimaan ci suuf lay tari bu fekkee ne dangaa jóg di fay lañ la rawee ci julli ga ci suuf ngay tari kon béral mooy tari ca kaw yàllu mooy tari ci suuf dégg nga moo tax kon mën a noonu nga koy defee na ko yilimaan defe woon rek nga koy defee bu fekkee yilimaan siggi ca rukkoo rak maanaam bu fekkee yilimaan siggi ca rukkoo ba rakka bu mujj ba nag googu julli bokku ca dafa wax ne bu fekkee ne ilimaan dafa siggi ca rukkoo ba mujj ca rakka bu mujj ba yilimaan siggi na ca rukkoo ba xamal na ko ne yow rakka boobu fekke woo ko yow amoo dara ci julli gi moo tax mu ne googu julli bokku ca waaye du tee dangay ànd ak moom la ca des ba mu sëlmal nga jug kàbbar julli ga na nga ko war a jullee te bu yilimaan di sujjoot xabla wala baxda te àndu leen dégg nga lu matub rakka kon yow bul sujjoot bu ngeen àndee lu matub rakka nag buy sujjoot dégg nga xabla àndal ak moom bu dee baxda nag dangay fay ba sëlmal door ko sujjoot. loolu li mu la jubloo wax mooy képp ko amut ab rakka ci julli moom xamal ne yaa ak ilimaan bi sujjote woo leen dara boo kàbbaree ñëw fekk na ilimaan rakka bii nga ànd ak moom mooy bu mujj bi te yow fekkee woo rokkoo ba fekk nga mu rokkoo ba siggi wala yow bi da nga kaa fekk mooy rokkoo laataa say loxo di dëgër mu siggi kon jotoo rakka bi fekk mooy bu mujj bi da ngay ànd ak moom nag continuer ba julli gi jeex maanaam mooy ba mu sëlmal su sëlmalee nag nga jóg wax allahu akbar fas yéene julli sa julli bopp ndax yow amugoo dara ci julli gi yaa kuy doog a kàbbar di julli yéen a yam boobaa nee na nga ko julli na nga ko war a jullee nga xam ne da ngay jàng saar da ngay jàng faatiha jàng aw saar bu dee lu ñu war a yalu nga yalu ko bu dee lu ñu war a béral nga béral ko dégg nga waaw. nee na nag te bu boobaa bu fekkee ne yow mi nga xam ne amoo ab rakka jotoo ab rakka ci ilimaan su ilimaan dee su jot xabla salaam mooy lu mel ne ilimaan daa bàyyi ci julli gi maanaam bu fekkee ne ilimaan dafa bàyyi ci julli gi lu mel ne xabla maanaam bu fekkee ne day julli xabla salaam kon bu boobaa yow doo ko topp xabla salaam mooy lu mel ne mu wàññi ci julli gi dara war koo dabaatal ci ñaari sujjóot laataa muy nga xam day taaya ba sëlmal des ci mu sujjóot ñaari sujjóot daal di taaya war sëlmal yow bu boobaa maanaam même buy sujjóot ñaari sujjóot yooyu doo ci ànd ak moom ndax yow maanaam fekke woo maanaam amoo lu matub rakkaa ci julli gi loolu mooy xabla salaam baxda salaam mooy lu mel ne ilimaan dafa dolli ci julli gi dara dem taaya ba sëlmal daal di rokkoo daal di sujjóot ñaari sujjóot taaya waat sëlmal yow bu boobaa doo ànd ak moom ba tey ndax yow amoo lu matub rakkaa ci julli gi kon daal heure boo xamee ne amoo lu matub rakkaa ci julli gi bu imaam di sujjóot xabla wala muy sujjóot baxda ñoo ci yem yow doo ko topp bu fekkee ne nag am nga ci julli gi lu mat ab rakkaa yow bu ilimaan dee sujjóot xabla salaam da ngay ànd ak moom ndax ilimaan sëlmalagut te bu sëlmalagut mënoo koo njëkk a sëlmal kon da ngay ànd ak ilimaan bu taayaa ba sëlmal des ci mu sujjóot ñaari sujjóot nga ànd kook moom mu daal di siggiwaat toogaat taaya sëlmal bu sëlmalee nga jóg àggale seeg julli loolu mooy xabla bu fekkee ne baxda mooy lu maanaam moom am nga lu matub rakkaa ci julli gi ilimaan sëlmal nga jóg di fay li la rawee waaye ilimaan mi ngi sujjóot baxda ni ngay def mooy da ngay continuer sa julli ba àggal doog a fay baxda ndax yow ilimaan bi muy sujjóot baxda yow fekk na yaa ngi jóg di fay kon da ngay fay ba noppi doogu sujjóot baxda bi lay imaam rawe woon kon yooyu lu mat a bàyyi xel la
doonut lu naqaree xam, doonut lu naqaree jàpp. kon loolu mooy takk-takk bi. mu ne ku amee boru julli nag war na koo fay na mu ko faate woon. bu dee dégg nga bu dee julli dox mu faye ko julli kuy dox. bu dee julli teew mu faye ko julli ku teew. bu waxtu teewee te say bor ëppul ñeenti julli te say bor ëppul ñeenti julli dégg nga kon da ngay fay bor ya door a julli waxtu woo teew wa. bu ko ëppee nag kon da ngay jiital waxtu wa teew door a fay bor ya. dafa wax ne képp koo xam ne dangaa amee boru julli kem na nga ko faate woon rek noonu nga koy faye. lu mel ne yow dangaa tukki dem Dakar, diggante Dakar ak Touba mat na 72 kilomètres fas yéene woo faa am ñeenti fan. kon yow dañ naan la sa sunna mooy nga wàññi julli yi nekkoon ñeent nga def ko ñaar, tisbaar ak takkusaan ñaar rakkaa nga koy julli. léegi nag bu fekkee ne ci diggante tukki boobu nga tukki woon da nga faa amee boru julli yoo xam ne da nga ko waroon a wàññi def ko ñaari rakkaa, yàlla dogal nag maanaam nga amee bor yooyu ba ñibbi si Touba, sooy fay julli ya la rawoon Dakar da nga koy fay julli ku tukki, maanaam ñaar rakkaa nga koy fay. bu fekkoon tamit da nga nekk fii Touba tukki woo defoo dara nga ay julli jot julli woo nga amee fi ay bor, far yàlla dogal nga tukki dem Dakar di fa wàññi julli, soo dee fay bor yi nga amee woon fii ci Touba doo ko wàññi fa Dakar waaye da nga koy fay ñeenti rakkaa, ndax julli gi bi nga koy faat ci dëkk bi julli teew la woon demoo woon fenn, kon ñeenti rakkaa nga koy fayee. kon daal bu dee julli tukki la woon nga di ko fay te fekk yaa ngi fi nga dëkk da nga koy fay yéen ku fi nekkul def ko ñaar. bu dee bi nga koy faat yaa ngi ci dëkk bi ak donte yaa ngi ci ab tukki boo koy fay da nga koy fay yéen ku nekk sa dëkk muy ñeenti rakka. kon loolu mooy takk-takk bi. mu teg ca ne képp koo xam ne say bori julli ëppul ñeent, lu mel ne yow tey jii maanaam nga xëy suba julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo takkusaan, julli woo timis, kon daal am nga ñeenti bor yoo xam ne moom jullee goo leen waaye nag ci la yem. kon bu boobaa bu waxtu gee jotee doo jiital gee, faaw da ngaa war a fay maanaam kon bu boobaa maanaam faaw da ngaa war a fay bor yële ba noppi doog a julli géem yi. ak donte géem yi sax boo fi nekkee di fay suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis, donte gee waxtoom day jeex du tee da nga koy fay. balaa ñu laa may ngay jiital waxtu wi teew mooy day fekk ne yow kat say julli li nga amee ci boru julli mat na juróomi bor ëpp jëm kaw. lu mel ne bisub démb yëpp julli woo ko, julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo takkusaan, julli woo timis, julli woo gee ba xëyaat suba nag ci jullik suba gi. kon jullik suba gii nga toll tey maanaam mën nga koo jiital ci sa bori démb yi. boobaa maanaam faaw da ngay julli gii nga xam ne moo teew tey bu suba gi, boo noppee nag doo ko fay sa bori démb yi. waaye nag sa bori démb yi moom bu fekkee ne matul juróom, ñeent kese la, faaw julli gii nga xam ne da nga cee toll da nga koy mujjee fay yële ba noppi doo ko julli. ak donte sax moom boo fi nekkee naan da nga koy jéem a julli waxtu wi jeex du tee da nga koy def, boo ko defut da nga am bakkaar. kon loolu mooy lim ci wax. mu ne ko fàtte lim bi mu amee ci bori julli day fay lim bu ko wóor ne mate na ay borom. bu dégg nga bu matee ay at ba neexut maanaam bu matee ay at ba neexut maanaam ba neexu la fay ci senn saa, neexu la xamit nu mu toll, kon day saxal bis bu ne mu fay julli juróomi bis. at mu dee di juróomi at ba mu koy wóor ne at ya mu julli maanaam mat na ya ko faatoon sëkk wala mu ëpp ko. loolu mooy képp koo xam ne dangaa amee bori julli te say bori julli xamoo nu mu toll, ndax bari na bari goo xam ne yow xamoo ko, benn ay weer la wala ay at la wala nu mën a toll ñoo ci yam. nee na kon bu boobaa da ngay fay ba mu wóor leen ne li nga fay moom moo ëpp li nga leboon, ko defee nga doog a bàyyi. kon bu ñëwee danañ ko gën a leeral ci émission bii di ñëw incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى سمات الفتاة لمصطفى سمات المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.